mag ñi daal bu nu yeboo rekk comme àggunu ci seen kattan nu yem ci sunu kattan te bàyyi leen ak seen kattan ñu yóbbaale ñu ndax ñoo xam naka la ñuy defe te Sayid Abdul Qadir al Jaylani ñaanam gu rëy ga ba mu waxee ni duma génn àdduna te ñaanuma ñi nar ñëw yàlla yombalal leen ñu jariñoo ndono bi maa ngi cay defi lu ma mën ba mu defee ba àggal wóor na ko ni boromam dina ko tontu baat ba jékki-jékki rekk addu ni ko waxal li nga bëgg ñu def ko mu ni pat mu ni ko doo wax li nga bëgg mu ni ko bu ma ko dee waxit de duma la ko wax yow mu ni ko noo ma xàmmee mu ni ko dama dégge nopp sa wax te yàlla su dee wax ak man sama poor yi ñoo koy dégg waxin la ci ni am na lu mag ñi xam ñoom rekk a ko xam kon nag boo ci àggul nga faf nekk njaboot rekk moo gën a noppale nag waaw waaye leneen loo sos rekk du sotti leneen loo sos du sotti daane ñu sëriñu lawbe ba dafa tuub rekk am fukki fan dal di wut xaat taalibe it nangu lool ndax ñook mooma bokkoon démb dañuy yomba d'accord ñëw rekk ni ko yow ëpp nga sëriñ wali yu nga mu ni waaw ñu dem ba ca ëllëg sa ñu dellu si ni ko yow dal ëpp nga wali yu xutbu nga mu ni waaw ñu dem ba ca ëllëg sa ñu ñëw ni ko yow ëpp nga léegi xutbu yonent nga mu ni waaw ñu dellu si ñëw nag ni ko léegi yooyu yépp passé nga ko mu ni tekk nag ñu ni ko léegi yow yàlla nga mu ni waaw loolu mooy la cay tegu du baax waaw loolu mooy la cay tegu du baax waaw nga xam fa nga mën a yem rekk maa ngi koy wax ak benn mbokk taalibe boo xam ni noo bokkoon daara waaye loo ko wax mu contre ko ba faf contre Cheikh El Hadj Malick maara day taali al ko te kat ci kër gi leen ko yare ci kër gi leen ko jàngale ba mu xëy ni dëng dëngaana waaye xëy rekk weddi ñëpp booy jël bagage am dem yoonam boobaak léegi mat na 20 fukki at ak lëf bërki démb ndekki ñëw na Ndakaaru jaar sama kër làmb bunt ba fekk ñu tëj mu bind ci benn kayit taf ko fa def ci ni yonent bi mësul tëj buntam xale bi ñëw benn góor a ko fi taf de ma dindi ko bu jëkk ma ni ko dina dellu si mu ni ma waaw ma bind taf fa ni ko bu ñëwee na ko jàng ma def te ni ko yonent bi dëkkewul woon Fann Résidence waaw waaw te
doo nekk ci dëkk boo xam ni boo tëjul sa bun doo xam kuy ñëw ci sa njaboot ah doo xam kuy tëb mara day tali li xew ma ni ko wax ko ni ko rekk moo nu gënoon leew jamono wallaay waaye tabarkalla mag ñi yem ci ñoom noflaay la waaw noflaay bu rëy a rëy la kon nag tabarkalla def nañu seen warugar bàyyi nañu ak ku leen ameel seen lépp yàlla nu yàlla taas ci barkeem te yàlla yi tamit bàyyi ko ci sunu kanam yàlla mottalil ko yéeneem ci njaboot yi tabarkalla dafay faral di wax ni man buntu kër gi ma gënal moom Cheikh El Hadj Abdoul Aziz dafay wax ni buntu kër gee ma gënal ma toog fa ku bëgg a yàq duma la bàyyi nga dugg si waaye sëriñ Muniru daf daan wax ni ki toog ci buntu kër gi te léeg-léeg mu jóg lalaat néeg ne am na ku mu bëgg mu am jàmm waaw nun rek la bëgg nu am jàmm waaye boppam taxul fa tabarakallahu nu gise ko noonu jàppe ko noonu gëme ko noonu ñaanal ko yàlla mu ñaanal lu yàlla te nu bañ a tëdd nelaw ndax kat bu nu ñaanalee yàlla ba noppi ku amoon tool war nga ko yokk ndax xaj na ci waaye itam dem tëdd dafay tuumal kilifa baaxul ndax yàlla ku tëdd du ko defal dara du bàyyi ci xel